alhamdulilah on a gagné Sénégal qualifié na 8e de finale mu nekk mbégte ci ñun Sénégalais yëpp ak pays Afrique yi ak ñi nga xam tamit dañuy dund football parce que football moom du ma ni ay affaire de Afrique pas fële ci Europe football dafa nekk loo xamante ni ci ñi ko xam dañ ko bëgg rawatina ak ñi nga xamante ni day teg pour football ak ñi nga xamante ni tamit dañuy supporter seen pays rawatina ñun Sénégal dañuy wax alhamdulilah premier pays Afrique ci coupe du monde 2022 ñu qualifié 8e de finale ba pare tamit ci histoire football li ma xam li ma xam quoi d'après ci gëstu yi néew ma nag moo am mais nee nañ c'est la première fois pays Afrique gagné les Amériques latino ndax pour mosaan daje ak ñoom coupe du monde daf ñuy gagné donc tey ndam la ci pays Afrique yëpp donc félicitations encore gaynde yëpp le coach Aliou Cissé ak suñu défenseur bi Koulibaly gaynde gu mag yi nag Sabaly vraiment kooku moom da nga koy lire rek xam ni kii fulla ak fayda rek donc nag ci ñëpp fulla ak fayda lañ doxale mais man Koulibaly Sabaly j'adore très bien mbég Sénégal ndax tey àdduna bi ñëpp ñi ngi maanaam fête victoire du Sénégal mais tamit am na ñoo xamante ni ay mécontents lañ quoi muy Sénégal fii certes sëriñ si nga xam ne dañuy fenn ak yenn politiciens yi nga xamante ni xam nga ñoom bu nit ñi nekkee ci fair play ñoom ña nga nekk sa wet ga pour di wax naka su dul noonu te yaakaar naa ni àdduna bi yëpp du politique léeg-léeg da ciy baax yéen politiciens yi nga xam ne sax àndul seen ànd waroowul ci yenn yi mën na leen boole nga dem def benn instant ni xam nga kafre après bu yooyu jeexee ñëwaat nekk si politique bi mais tout le temps politique ba am ñoo xamante ni sax bon de certes ñi nga xam ne ñu ngi toog si télé yi xam nga jël position taxaw di wax naan ay Sénégal sama yoon nekku seeg buñ gañe ak buñ gañewul loolu yow la concerné sama waa ji man du ma tudd turam sax parce que kooku moom nee naa seetaan ko rek jàpp seetaan di ko seetaan rek yàq temps la quoi yàq temps la parce que waxul lenn loo xamante ni pour man lu am njëriñ loo xam ne Sénégal yi mën nañ toog foofu sax di si jariñu parce que dafa am loo xamante ni bu jotee nit ku nekk na ci wax lu rafet donte yow bokkoo de certes ñenn ñi gis-gis mais na rafet ndax yow yu bëri ñu lay bàyyi xel mais di wax loo xamante ni yow ëllëg fii bu amee changement yow yaay ruus rek da ngay dem ba yow da ngay ñeeg alors gars yi nañ si bàyyi xel quoi mais nag Aliou Cissé moom gars yi tey am nañu kontaan nag du ñëpp moom ñooy bég am na ñoo xam ne ba tey nee nañ voilà félicitations Sénégal mais Aliou Cissé xamoo dara mais man moom dama part wax dëgg yàlla ndam la ñu bëggoon am nañ ndam alhamdulilah ñu dem ci 8e de finale yi jël maanaam dem quart de finale demi-finale dem finale c'est possible man échange amatuma lu may ragal ci Sénégal je te le jure waaw football la rek te Sénégal sànq dama dégg benn waaye wax lu am solo Sénégal ñi ñu doon football nii ñooy bokkandu doon football ndox chaque dimanche fële ci Europe ci championnat yi kon ñun amuñu lu ñuy tiit donc ndam lépp ñu ñaanalante yéenante jàmm surtout ma jàmm ñun ñëpp suñu xol yi nañ ko jël ñu xam ne ñun Sénégal moo ñu ñor ci ñi Sénégal ñor waxuma ñi nga xamante ne ñoom xol bu bon la ñuy doxee Sénégal ba pertoon ñu taxaw ne waaye man xamoon naa ne Sénégal du dem fenn mais fi mu ne nii le temps Sénégal mi ngi gagné rek seen xol yi di bon donc nag yàlla nañu yàlla dimbali ñuy gagné ba nga xamante ni ñoo ngi seen xol yi di gën di bon vive les Gaindé xam nga vive Sénégal peace